association des malfaiteurs la association malfaiteur que mooy kuy agressé wala kuy sàcc waaw yéen a war a wax ay information yoo xamante ne dafa leer ndaxte man moom tribunal fii moom wàllum police kenn mënu ma see wax loo xamante ne umpul na ma si waaw ndaxte association malfaiteur moom soo koy wax mooy kuy agressé wala kuy daj wala kuy sàcc loolu mooy association des malfaiteurs waaw 5 personnes yi nga xamante ne nii nee nañ ñoom lañ jàppandoo même bu nekkee ni Liss Ndiago bañ koy tekk tey ci suba maa ngi waxtaan ak seen waa famille fi nga taxaw nii micro bi jox naa ko fii keneen ak keneen Laurent mi ngi génn ak ñi nga xam ne moom la mujjee waxtaanal néegu kooku la mujjee fanaan kooku ne ma Liss Ndiago kat entraînement la demoon di ñibbi daal di ñu woo ko ci benn problème bu mu war a lijjanti fa lañ ko fekk daal di koy jàpp ndax mbir mi tamit teeyul seen xel benn moment. non amul benn man tey jii yéen journalistes yi yéen li ngeen di bind du ma ko gëm ndaxte xam nga lan la man lu waxu magul Liss Ndiago wax man loolu laay gëm man kenn moom ma de man maa yor sama gëm-gëm lu journaliste yi wax wala chroniqueurs yi wala influenceurs yi toog seen TikTok yi di wax man lu ñuy wax yëpp ay kàcc laa ko yaakaar lu magul Liss Ndiago bi wax rek laa mën a gëm wax dëgg yàlla Liss daa demoon di seeti ji xaritam tax yéen tamit yéen a ngi wax ne Liss Ndiago daa demoon appartement yéen a ko bind yéen a ko wax kenn bindu ko de yéen ay bind yéen ay bind de ndaxte yéen a taxaw ne Liss Ndiago daa dem appartement te Liss Ndiago demul appartement yéen a ko bind ba dee leen bind loo leen xamante ne maîtriser ngeen ko wala di wax loo xamante ne maîtriser ngeen ko yaa ma dégg fu ñu ko jàppee kër xaritam lañ ko jàppee da doon seeti ji xaritam bi génn dem doon seeti ji mas mu am ñu mu fa fekkante muy toog di xaar kooku yàlla ji ndogal bi yegg si mooy ngor waaw mais ngor virage almadi fii nga taxaw ñoo yam kër la mais de xam nga tey soo leen di jël di analyser ay appartement lañ ko jàppee nangam sangam day di yëkkati affaire yi wala di garaawal affaire yi tamit loolu baaxul da ngeen di xool nu mu rafetee ngeen koy def di xool nu mu rafetee ngeen koy wax yaa ngi dégg Liss xaritam comme tey ji yow ma ñëw di la seet si nga dëkk Ngor am nga droit dëkk Ngor yaa ngi dégg su ma lay seet si fa laa lay seet sa kër tey même soo loué appartement boo xamante ne yow da nga koy fay chaque weer wala chaque jour yaa ngi dégg loolu du appartement boo xamante ne meublé la boo xamante ne ku waay su ma dem ma génnee ma sàmba dugg wala ma paate mais kooku fa la dëkk carrément man lu magul Liss Ndiago wax laay gëmaa yaa ngi dégg dem na di seeti ji xaritam laajte ba yegg si foofu ñu won ko kër gaay ni mu dem ndogal bi yegg si kaso moom ay wàllum yoon moom jommul kenn jommul imam bi jommul sëriñ bi jommuma man mii taxaw jommu la yow mii taxaw wax dëgg yàlla lépp lu si waay di wax na doon loo xamante ne lu rafet la ñu ñaanal Liss Ndiago yàlla suñu borom gaaw kaa génne fii mu nekk mook ay moroomam waaw ndaxte man pour man képp ku yéene nit ki kaso wala safaan rek doo nit ku baax waaw Parcelles nga dëkk ak lu làmb nga bokk waaye yaakaar naa gis nga assistance bi nga xam ne tey ñun ñëpp a ko rafetlu muy booy jàmb gën yi ñii def ay convoi moto ñii tal oto yi génn Liss lan la représenté biir jàmb gën parce que ba mu door rek léegi nag xale la ci li muy def waaye nit ñi bëgg nañ ko lool lan la prouvé ci làmb ba tey mu am lii waaw gis nga nit nii rek nga mënal sa moromu nit du xool loo xamante ne chaque jour loo xamante ne tey jii da ngay nekk si xam nga bànneex gars yi naan la yow la gis nga tey xarit dëgg balaa ngay xam xarit dëgg nga nekk si ay tolof si ngay xam xarit si ngay xam ñi la bëgg xam ñi la bañ yaa ngay soo suy neex moom gars yi dañuy ànd ak yow muy neex rek mais suy naqari da ngay gis xarit yi di rocceeku par benn mais pour man lii yëpp xam nga si jaar-jaaram la war a bokk tolof yi yëpp xëy na loo xamante ne la tey jii nii lii nii am na lu bëri loo xamante ne lu mu koy fànkal la wala dara ndaxte tey jii yoon jàpp la rek du lu bon wala lu ñaaw gis nañ fi ay mbàkke gis nañ fi ay sëriñ gis nañ fi ay kilifa gis nañ fi ku ne ñu fi tey jii ñaata nit ñoo nekkoon yoroon nguur gi du ñu jiite ñaata nit a jaar si dem si kaso bi suñu président jaarul kaso bi Sonko ministre xaw ma de l'intérieur la xaw ma ministre assemblée jaarul si kaso bi yaa ngi dégg kon tey bu gars yi nañ rafetal lépp est-ce que da ngaa dégg kenn ku wax président Diomaye dem na kaso nangam wala dara tey jii génnul si kaso bi nekk président de la république lépp loo gis tey jii yàlla suñu borom su koy def si yow nar laa baaxal wala nar laa jaaral yoon boo xamante ne tey jii nii war nga fa mun a tijjeeku da am si lu mu koy doxalee am fu mu koy jaarale mun na jaar bi nag mun na métti mun na neex ak mu gaaw wax dëgg yàlla mais am naa yaakaar ne incha allah su neexee yàlla suñu borom gars yi dinañ ko bàyyi mu delluwaat si ay njabootam ndaxte Liss tamit xam nga daa am ñu topp si ginnaawam yaayam yaakaar si moom baayam yaakaar si moom tey ñoom ñëpp ay mag lañ ndax soo xoolee tey jii nii maa ngi dégg benn interview boo xamante ne Laurent xam nga yéen journalistes yi bind yi ngeen di bind mu ngi jooyloo maire bi di jooyloo paa bi te li ngeen di wax lépp amul yaayu Liss Ndiago waaw
ndaxte tey jii neexul nga sa doom gars yi di ko bindal ay faux information neexul si xol yow tey jii xam nga tey neexul si xol yow ma toog fii en direct di la wax lu ñaaw jeex na kon nañ rafetal nañuy rafetal te bàyyi di dugal maire bi dégg naa ñu ne mag la paa bi tamit mag la naka lañ ko dundee ñoom. non paa bi mag la maire bi mag la ndaxte man kenn nettaliwu ma ko man maa fa teg man ma dem naa ba foofu gis naa maire am gis naa papam si ma te boobu kaaw bébé Saloum bi lañ nekkoon mooy ñun waa ànd taxaw bébé Saloum dem naa ba gis paa bi gis maire bi xam naa ne carrément ñi ay mag lañ kon yi ngir yàlla te yàlla tax yéen journalistes yi yéen influenceurs yi yéen chroniqueurs yi dee leen rafetal man loolu rek laa leen di ñaan. dernière question bi xam naa du ma la fi téye lu yàgg mooy ni nga xamee làmb nga maîtriser làmb nga yàgg ci làmb tey jii Liss lii mbaa du yàgg daraam ci carrière làmb fan la Liss nar a jëm bu génnee ci lii bu génnee ci lii. non lii mënul yàq dara si carrière Liss Ndiago police jàpp la nga ñëw tribunal lan lay yàq sa carrière mënul yàq dara si carrière am. dina la defarwaat. non lii tey jii ay tojal ay waxu changer staff xoolal àndandoo yi. non non ay staff ak nangam sangam Liss daal en tout cas xam nga ñu mu nekkaloon muy neex ñoon lay nekkal ba léegi nii ndaxte tey jii su Liss ñëwee fii tourné changé ay staff bàyyi ay xaritam ngeen ne Liss daa war wala nangam sangam ndaxte yéenay dugal gars yi ba pare rocceeku waat su Liss defee nii indiwaat yeneen xarit ànd ak ñeneen ngeen ne non Liss léegi daa commencé lii rëy-rëylu nangam sangam en tout cas daal seen i wax daal yéen na ko gars yi di sóoraale bu baax a baax di si moytu bu baax a baax man moom seen i wax moom du ma si dóor sama doom Khalifa Parcelles. Khalifa Parcelles waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax Khalifa dégg ngeen rek émotion bi nga xamante ne ni moom la Khalifa Parcelles waxee mu nekk ku xam làmb également ku yàgg ci làmb dégg ngeen li nga xam ne moom la wax ci ki nga xam ne mooy Liss wax ne gis na papaam ak yaayam ay mag lañ vraiment suñu bos dagg na bu yàgg suñu bos dagg na bu yàgg ah bon man woon naa actuellement lamb da cee am cër boo xamante ni war na ko cee liggéey moom mi nga xamante ni moo di Liss pour que mu xoolaat taxawaayam parce que gis nga yi am na yoo xamante ni buñ la ci fekkee dañ lay xeeb am na ci yoo xamante ni buñ la ci fekkee duñ la ñor am na si yoo xamante ni buñ la ci fekkee kenn du la nawloo parce que tey comme niñ ko waxee léegi tout à l'heure par rapport ak li nga xamante ni moo di li ko dal tey peut-être doon nañ fi xaar beneen mobilisation bu gën a rëy bi waa ci ñi nga xamante ni ñooy. ñu ngi lay ziar. koy delloo ziar moom taw feex am jàmm tey nga ñëwee teewee sa doomu ndey di Liss Ndiago ki nga xamante ni tey wax dëgg yàlla gis nañ sa diggante ak Liss macha allah gis nañ ni même bu dul parcelle sax jàmm gën a fu mu mënti doon bu nu amee naqar da ngay ñëw taxaw leen ba mat sa tey sa teewaay. waaw sama teewaay fii nii lu taw la rek mooy Liss daa am loo xamante ne moom la ñu ji ñun keroog tey jii nii bu ñuy génn di taxaw ànd bu ñuy génn keroog di ànd taxaw bébé Saloum Liss da see def ay gestes yi rafet moo tax tamit ñun ñëpp ñoo xamante ne ànd taxaw bébé Saloum la tey ñu bàyyi yitte yëpp li ñuy def ñëw taxaw ko tamit si lii bii nii quoi te keroog ñun si xeex bi ñu doon xeex Liss da see taxaw def si ay communication ba tey ji àdduna tamit
ñëpp di si wax dëgg yàlla moo tax tey suñu yëgee ne tey ji am na loo xamante ne tey ji dal na ko kon ñun tamit dañuy ñëw fay ko bor bi loolu dong la quoi. ñu gis lamb gaa yëpp dañ naan lamb ku nekk day far booram mais gis nañ ni lamb bu kenn amee problème comme ci Modou Lo gis nga taxawaay bi mu am ci Ama Baldé ak yeneen ak dañuy jël tax ci rek maanaam demee duñ jàpp ni parce que dañuy jàpp ni lamb ji combat bu jeexee rek jeex na quoi. waaw lamb ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi xam nga tey jii gars yi nañ bàyyi yenn affaires yi xam nga gis nga lamb yenn saa yi mbër am combat wala dara koñ kàcce ndax lamb affaire de gox la mais dañuy coow jaay lamb ji neexal lamb ji mais tamit su jeexee tamit jeex na waaw ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi lamb du ay xuloo saaga nangam sangam wala dara non lamb sa mbër ak mbër mun nañ daje ngeen coow jaay lamb ji xam nga neexal ko gaa génnee gars yi ñu ñëw mais su jeexee tamit jeex na wax dëgg yàlla waaw lamb du affaire de violence quoi. wax ci gars yi naan Liss Ndiago dafa juum parce que wax dëgg yàlla li ñu ko jàppee mu doon loo xamante ni doon na loo xamante ni lu yéeme la loo xamante ni du ma si sax ñëw carrément mais so loolu ba nga ko yëgee yow nan la def. non pour man Liss Ndiago juumul gars yi yéen journalistes yeeg chroniqueurs yeeg influenceurs yi yéenay wax naan Liss Ndiago daa juum di wax ay appartement lañ ko jàppee ak nangam sangam Liss Ndiago kenn jàppeewu ko appartement man lu magam wax man loolu laay gëm doon seeti nitam ndogal bi yegg si fa loolu dong la quoi mais bu gars yi di jaxase ay Liss daa demoon appartement ak nangam sangam ak lii nitam la loon seeti ji nitam moo dëkk foofu mu koy seeti ji yaa ngi dégg for yàlla ndogal bi yegg si wax dëgg yàlla loolu la mais du kàddu ay nangam Liss lii wala Liss lee wala non dañuy rafetal quoi wax dëgg yàlla ndaxte tamit démb Laurent def na sortie boo xamante ne sortie bu daw yaram la ndaxte tey ji yéen journalistes yeeg influenceurs yeeg chroniqueurs yi di wax loo xamante ne maîtriser woo leen ko tax bay jooyloo ay yaayi jaamur ak bàyyi jàmbur kuñ ko defoon sa yaay wala sa papa du la neex kon dee leen rafetal di wax loo xamante ne maîtriser ngeen ko yéen journalistes yi. yenn journalistes yi rek. boo nee journalistes yi day mel ni ñëpp nga ci boole. en tout cas damay da nga naan yéen ñëpp ngeen di wax loo xamante ne maîtriser ngeen ko ndaxte tey jii nii bëri na ay journalistes yi ndaw yoo xamante ne ñëw nañ ci réew mi dañuy yàq rek lu bon rek la ñuy dugal nañuy dugal lu rafet di dugal lu baax yaa ngi dégg tey jii fii jeunesse bi daa am ay xale yu nekk si ginnaaw xale yi lu ñuy gis ngeen koy dugal dañuy yaakaar ne loolu lay royukaay te loolu du royukaay li ngeen di def pour yéen da ngeen di defar mais da ngeen di yàq de yéen journalistes yi si ñuy yàq jeunesse bi si lañ bokk ndaxte yéenay dugal fii yenn affaire yoo xamante ne xam nga mooy loolu da leen dugal lu rafet quoi di def lu rafet di wax si lu rafet noonu la yéen grand yi neewoo fi woon ngeen ñëw bëgg a roy ñooñu kon da leen def lu rafet di wax si lu rafet wax dëgg yàlla man loolu laa leen di wax. mais tey am nga yaakaar ni Liss dinañ ko bàyyi ba soit. non bien sûr am naa yaakaar ne dinañ ko bàyyi ndaxte tamit yaakaar boobu noonu tey jii daa ñëwoon di seet si man ndaxte tey jii Liss Ndiago comme Liss Ndiago jugee jàmm gën ñëw seet si Khalifa Parcelles ñëw ñu gars yi ñëw fekk kër biir Khalifa Parcelles fekk fa leen loo xamante ne lii ñëw Khalifa Parcelles dafa war a jël responsabilité am ne lii si man lañ ko fekk lii man maa ko moom kii sama gan la dama doon seet si rek pour yàlla ndogal bi yegg si wax dëgg yàlla am nañ yaakaar ne dinañ ko bàyyi waaw. tamit mooy njàpp zoo tamit moom lañ ko jàppee moom nga xam ne mooy danseur wàllu sekk bi moom. non affaire rek njàpp zoo moom du ma si wax ndax affaire rek njàpp zoo na si fecckat yi wax ak waykat yi ñooñu seen rôle la man njàpp zoo tey ji suñu ma jàppoon du si wax man xam naa ne tey làmb am na ñoo xamante ne xam nañ ma suñu ma jàppoon Liss Ndiago dina si wax mais ay njàpp zoo na ko wax ay fecckatam yi ak waykatam ñooñu ñoo si wax man Liss Ndiago moom fi ni mais du njàpp zoo ok. boobu nag yaa ko moom. ñi da ngay fexe am beneen esprit jaabante ngi bëgg a métti waaw voilà Siteu bokk na ci ñi nga xamante ni ay waxam dañ koy dagg di ko challenge di ko TikTok parce que chaque jour dafay wane njom njàmbaar gis nga wax bu jugee ci xol rek ci xol la jëm na Siteu Liss na xoolaat communication Liss ba ci yu bari man Liss yàgg naa ko suivre gis nga nag dëgg bu jotee dañ koy wax nit ñi dañuy faaw ñuy waxante dëgg nit nag dëgg la bu nekkee ci naqar da ngay ba mu génn ci naqar ba nga doog ko wax Siteu Liss signature bu mu defoon nag Ada Fass dama ko ci ŋàññoon parce que signature boobu lañ gisoon mu ñëw fa ñi naan daa doxalee nii wax doxaleewu nag ci la buuxee woon Ada Fass yooyu na ko maytu
na ko maytu te xam ni làmb moo ko may li mu am tey na joxaat làmb li mu moom sérieux ci boppam parce que amoon na problème bara magam génn doon defoon interview après combat am beeg Ada Fass ñu bëri nag maa ngi dégg ñu ciy wax yu ñaaw ak ay digganteem ak Ada Fass ay yàqante déedéet nañ bàyyi yooyu Ada Fass talatu leen Ada Fass mu ngi ci kaw yegg na ci kaw te ñoom ñoo bokk génération ndax ñoom lañ doon tuddandoo tey Ada Fass tey fi ñu ko doon séentoo pour bëri fekk ñu ko fa maam yenn saa dañ naan fexe ba nit ñi bu ñu la séentu ci gaalu xaj bi ñu la fa fekk ngay naan tey Ada Fass dafa fexe ba rafetal li nga xamante ni moo di yoonam fi ñu ko doon séentu fekk ñu ko fa Ada Fass lañ doon dégg ci mboll yi Ada Fass lañ doon dégg ci appartement yi Ada Fass lañuy dégg ne takk na jabar tey suba def na lii chaque jour Ada def lu bees mais tey ani Ada Fass boobu il est très sérieux de son carrière xam li mu am daan ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène jël bu rëy wane li nga xamante ni mooy njom ak njàmbaar ak fayda ba tey suñ demee ba di ko booleeg roi des arènes di calcul nga xamante ni kon Ada yegg na fa mu war a yegg kon day moom mi nga xamante ni moo di Liss Ada nawleem la na xool ci Ada tey Liss moom ak Pokola dañu war a defarwaat xoolaat xam dañoo am ay millions yu ñu war a téye ci làmb Liss dafa am carrière defet bu mu tegle nii nattu la